Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mu mel ni ndaw ñi ñu ngi gën a wane seen cofeel ci Ousmane Sonko ginnaaw rek ba ñuy way ci stade yi ak ci li nga xam ne mooy tefes yi di way Sonko namoon naa la libéré Sonko bi yoon nag ngan li banderole rek la ñu jël teg ko ci diggi mbedd yi daal cay def li nga xam ne rek mooy libéré Sonko kon mu mel ne ndaw ñi yeewu nañ nelawatuñ benn yoon kii di Ousmane Sonko mënuñu koo génne seen xel donte sax ñi nga wax ne aaya nañ leen ko loolu ñuy def moo di ko def ci nawetaan yi ci stade yi jël nañ ci ay mesures képp bépp club bu ko defati rek bañ ñu ci sax ba génne la compétition bi daal la suspendre définitivement kon boog ba tax ndaw ñi ñu bari bàyyiwuñ benn yoon li ngeen gis ni image la boo xam ne rek ci digg mbedd mi lañ ko takk daal ci def li nga xam ne rek mooy libéré Sonko moom mooy candidat du peuple mu mel na rek ndaw ñi jamono yi Ousmane Sonko yéen lañ xas nañ yeewu ba pare jamono yi amatuñu benn combat rek budul libéré Sonko amatuñu rek dara lu liggéey seen réew ginnaaw ba nga xamee ne rek kii di waa Ousmane Sonko ñëw na jiite Pastef dafa mel na rek dafa def ci ndaw ñi loo xam ne rek ndaw ñi ñoo yeewu ba fi mu toll nii xalaatatuñ dara lu Ousmane Sonko kon rek moom mooy candidat du peuple moom la askan bi yaakaar moom la Sénégalais yi yaakaar moom mii di Ousmane Sonko bu nekkul candidat rek élection du am noonu la ko ndaw ñi di waxee fi mu toll nii kon boo ko libéré Ousmane Sonko ñu ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ne rek yéen ay commentaire ngeen def libéré Sonko ci commentaire yi yéen ñi bëgg Ousmane Sonko.